salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk mi dafay laaj nag sujjóot ci loxob nit koo xam ne melut na war a mel ci diine koo xam ne yeta jaaharu bil kabaa'iri dafay def bàkkaar yu mag yi te du ko nëbb da koy manifesté woo ndax war ngaa mën a nuyu ko sujjóot ci loxoom foofu naa fi jubbanti bala maa tontu laaj bi mooy jëf yi nañ koy jox ay turam dansé bu rëy moo nekk ci taxyirul asma wala tasmitu shay bismin yughaayiru isma soppe mbir mi tudde mbir mi turu wuute ak turam dana ko jox àtte yu lënt ci xoli nit ki yàlla daa def biñ nekkee ci jànguwaay ba gànnaar ñu dugg ci benn bibliothèque benn maktaba di liir kenn ci bokk fi nekk doon war ñu benn téere ñu xool ko duma denc di ko fàttaliku mukk ndax diis gum diisoon ci xol bu ñu ubbee téere ba damaa xamul ka ca doon tontu am marocain la xawma ab saoudien waaye am ku ko laaj ne ko maa taqul nag dimi jëne ko looy wax ci nit kuy sujjóotal nit comme ni ko at baaxu Ahmadu Bamba di defee nekk ñu topp Seexul Xadim niñ koy def ni ñuy def nit di sujjóotal nit kooko tontu ci garaaw indee laa tasjudu li samsi wala lil xamar wasjudu lillahi wa'budu daan loolu dafa araam bokkaale yàlla nangam ba dënn ya tàngee ma wax ña ma toogal leen ki tontu liñ ko laaj rek la tontu ki def erreur bi mooy ki ko laaj ne ko sujjóot da ko war a wax fóon loxo taqdiiru yëdd fóon loxo waaye boo demoon ci benn borom xam boo xam ne xamut gisut niñ koy defee nga ne kon ñoom diw sangam dañuy sujjóotal seenu sëriñ danaa na dañuy bokkaale yàlla ndax wax na dëgg sujjóotal nit dañ koy tere donte araam na la koy tax àgg ci bokkaale yàlla mooy nga fas ni ke ngi sujjóotal day buux mbaa day yàlla daal waaye fi nga jàpp sujjóotal ixtiraam nga ci jublu def nga lu xaraam waaye taxul na mu dugg ci biir kàddu bokkaale kon kii def njuumte mooy kii laaj mbir ba noppi tudde mbir ma lu dul aw turam koo mën a laaj ci adduna boo ne ko looy wax ci nit ku fóon loxoom nit mu wax la attee ca waaye boo nit ku sujjóotal nit daan da sujjóotal doomu dafa araam léeg-léeg sama naa doon bokkaale yàlla moo tax ko mbir yi nañ koy tudde ay turam ki bëgg a jaxase mooy ki dem ba ci koo xam ne xamut li nga xam yow ndax gis nga di ko nit ñi dafa xam ne du sujjóot ndax du sëgg jàkkaarloo nit ki teg sa ñaari bëti woom sa ñaari loxo sa ñaari lëg yëpp samp nga jël sa jë ak sa bakkan teg ci suuf sujjóotale ko nit ki loolu koo ko laaj ak atte bu mu lay jox ma ne leen lii de buñ ko laajul Sëriñ Tuubaa lam cay wax mooy gën a rëy sax li kii wax kon ki tontu moom juumut ndax liñ ko laajoo tontu looy wax ci nit kuy sujjóotal nit waaye ka ko laaj kay moo bëgg a jaxase moo bëgg indi lënt te mooy da ko war a wax ne looy wax ci taqbiilul yedd nuyu nit daal di fóon loxo ba bu ko ma da ko wax àtte ba léegi nag foofu taqbiilul yedd mooy fóon loxo nuyu nit fóon loxo ba loolu téere bi ñu gën a jege rek mooy Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu radiyallaahu ta'aala anhu wa barakaat yi bu ma juumul gis naa ci wax ne koo xam ne buñ ko defal mu mer defal ko dafa xaraam mooy ku jàpp ne dañ ko war defal ko dañ koy tere dañ ko xaraam dañ ko sib lu mu ci waxatu gëj naa ko yàgg na lool baa ko cee gis boobu maa ngi jàngal xaan yaakaar naa waaye nag rot na ci xadis ne taqbiilul yadi nuyu nit foon loxo ba loolu dara dewu ci ñëw na ci xadis yu bari wax dëgg yàlla ñëw benn xadis boo xadis Ibnu Umar la mu wax ne benn siri ca saraayaa yi ñu bokkoon ca ña wane ginnaaw mu metti ñu lool ñu toog na di xaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant julli fajar ba mu génnee ñu daanu ka ñun dañoo wane woon ginnaaw ca xare ba ndeysaan mujj ba xar ka mu leen déedéet bal antumoon ak kaaroon daal ñuy jege ba mu dikkee ba jege ñu kenn ku ne ci jël na loxoom ba fóon ko bu araamoon mun leen loolu bu leen ko defati ndax yu nasam laa yuqirru ahadan alal baatili ñun du bàyyi kenn ci xaraam ku def lu xaraam ci kanamam doon na ko wax ñooñu fóon nañ ab loxoom moo tax ma bàyyi sax ne fóon loxo kon daggan na waaye nag ida kaana min ahli salaahi wa diin ida kaana min ahli zuddi wal ilmi wal amal maanaam daal ki ñu koy defar mu doon koo xam ne kuñ xamee ak baax la kuñ yaakaar ci moom barke la koo xam ne daal la tax ñu ko defal teraanga ji ko diine teral la te mooy xam-xam bu ànd ak jëfe dégg nga wala ragal yàlla gu fés dëdd gu fés mbaax gu fés tedd nga lu fés ñooñu daal sax ña leen ko defal waaye defal ko ni ngir alali adduna kese loolu dañ koy tere loolu moom suñ bi sax waxoon na ci lu gën a rëy loolu waxoon na ne ku ree ci kanamu maanaam borom alal rek borom alal ñi maanaam nga won ko ak nooy lool
ak lam ci tegoon te fàtt naa ko man ma xam noonu ni kon day mel ne lislaam taamun lool màggal nit ngir alal kese waaw ñëwoon na nag ab wax boo xam yaakaar naa riwaaya la xam Ahmad bu jóge ci imaam Ahmadu Hanbal mu wax ne xanaa muy borom alal yi nga xam ne am na kàttan comme buur la boo ko defee mën na la andil fitna nga defal ko ngir ragal fitna joojee loola dara ne wuj insha allah taala waaye daal ba dee def si coobare bopp la moom nga defal ko koo xam ne da nga koo def ngir mbaax gum baax wala ngir teraanga ji ko diine teral kii ñu nawee ni ci wàllu diine daal bu taxee nga defal ko loolu dara ne wuj boo ko defee ngir leneen nag loolu baa dañ koy sib loolu ñëw na ci waxi borom xam wax dëgg yàlla gisuñ ci kenn ku ci aaye loolu jaadu na mu am ab xilaaf ndax ginnaaw taqbiilul mushaf foon ab kaamil la ñuy jàpp ne am na xilaaf ba xalil ne woon dañ ko sib sax xalil noonu dañ ko fuj sib am ci lenn ci ñu mujj ñi ñuy tuddee as-salafiyatul mu'asira Ibnu Usaymin gis naa ci waxam gis naa ci waxu Saalih bin Fawzaan xamu dama benn baas kenn ci ñoom mu wane ne bidaatun shani'a la bidaa bu ñaaw loolu wuuteeg ñun dañ jàpp d'accord ñoom sax xale yi wax ne dañ koo sib day jàpp ne idaa kaana lil ijlaali wa ta'ziim daga na dara newu ci jox la kaamil nga jël ko fóon ko teg ko sëb ja muuti ko say lor takku ci loolu ko doon salte jublu ci ijlaal ko ta'ziim ko màggal ko loolu lu soppalee lu rafet la incha allah comme ni kenn boo xam ne waxee li war a ma tudd loolu mooy ginnaaw ci fóon ab kaamil lañu am wuute kon fóonub loxo war nañ ci am ak wuute waaye nag wuute ga garaawut loolu lañ ca wax daal mooy fóon loxoom nit ngir yaakaar go yaakaar te moom dara ci yàlla ci ngir ak mbaaxam ak dëddum àdduna ak njubam ak sellam loolu boo dara néew ci boobu nuyee ko fóon loxo ba incha allah wala muy sa waajur wala muy sa nga xam ne ko fay màggale di ko toppee di ko wane sax nooy sa kanam loolu dara néew ci incha allah taala wala taala xam bi sa waaw kon loolu ci ngay déggee ne kon ndeke defal ko koo xam ne benn mbir boo tax nga defal ko amut ci moom du waajur dégg nga du koo xam ne it am na benn tiraange diine muy xam-xam bu ànd ak jëfe wala ragal yàlla gu fës ci moom wala daal diine ju fës ci wala mbaax gu fës ci moom wala dëddaal gu fës ci moom boobaa kon da ngay jàpp dañ koy sit wala taala xam bi sa waaw